asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar di leen di ñaanal di sàkku ngeen ñaanal ñu incha allah waaw bon bi ngeen gisee ma indi leen lii nii muy image yi nekk ci kaw muy tissu yi ngeen gis sagar maanaam ñu koy wax sagar ci olof ak itam ñàppantaan bi ngeen gis noonu nga xam ne ñu bëri xam nañ ko surtout ñi yëngatu ci wàllu ñaan yi. wala ñi nga xam ne am nañ xam-xam bu baax a baax moo xam suñu mbokk séeréer ak suñu mbokk pël yi xam nañu njàppantaan yi si li ñuy dox waaw surtout day dox si ay boole day dox itam si ñaan yi nga xam ne ni féewale neen lu yàgg-yàgg moo xam sax ay xarit wala ay rak ay mag wala benn famille boo xam ne dañoo tasaaroo wala itam diggante bu tasaaroo moo xam diggante góor ak jigéen wala ñuy sëy yooyu yëpp dañ ko doon liggéey si wàllu ñàppantaan ñi si bëri xam nañ ko. te xam ne li may wax borom xam-xam bi ma dégloo xam ne njàppantaan si li muy yëngatu bari na lool sax li si nit mën a def mun naa fal ay nit mun naa fol itam nit waaw ni ngeen ko gisee mu ndaw nii muy njàppantaan noonu la mën a yàqee itam lu muy defar moo ëpp nag waaye yàqam itam noonu la gaawee waaw waaye nag tey su luy rataxal ak su luy doxal diggante luy neexal diggante moo ko tax a jóg moom si bii nii ndaxte njàppantaan bi la ñu utiliser. ak sagar boo xam ne mu ngi jigee si ñaar ñi nga xamante ne ni ñoom nga bëgg a boole mi góor gi ak jigéen bi seen ay yére wala yu demee noonu daal si loolu lañ koy liggéeyee muy secret boo xamante ne ni maanaam bi mu si jotee yàggut wax dëgg neex yàlla tey ji laa si jot tey ji la yàlla dogal ma xam ko comme ni nga ko gisee nii ñàppantaan bi ni nga ko gisee ñu koy liggéeyee nag si fànn yu bari dañu ko liggéey itam si benn graisse bi benn mala benn graisse bu nekk si benn mala mais du ma bëgg ma wax tur bi. waaye xam naa daal incha allah su ngeen gisee yu bëri duñ ko mën a joxe fii def ko te ñaawteef yi ñi nga xamante ni itam yàkkamtuñ dara lu du nga joxe yéen lii ñu dem def ko di ci def ay bakkaar wala di ci def na ko sudd noonu ba nga xam ne man mi nga xam ne maa ko joxe sax su ma paree man bakkaar googu du mu si mucc voilà kon nag képp koo xamante ni ittiwoo nga ko muy mbir moo xamante ni nii moom def gis la muy mbir mu gaaw moo xam ne tey biñ la ko waxee rek automatiquement sa bopp li muy dem mooy lii nii lu wér la waaw kon sama numéro WhatsApp baa ngi noonu dama koy def nag si diggante yoo xamante ni nii mënta ñàkk diggante góor ak jigéen ñuy sëy wala ñoo xam ne dañuy bëggante te bëgg seen diggante neex kon nag na leer nañ bëgguma ko def si fi caaxaan ku koy toore na ma woo incha allah rabbi wala mu yónnee message si WhatsApp bi kon ñu ngi yem foofu di leen jox di daje suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.